assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh diwanu ahlul qasida di mbolo mi lekkale mbollem kurel yi taxaw bi ci qasida yi ci bir rew mi ak bitim rew ño len de sante di len geureum ci taxaway bu am solo bi nga xamni taxaw ngeen ko ci ndigal li nga xamni mom la cheikh mamadou muntaka yalla fi yag lol te weur joxe won ci njangum khasside yi tan def ko jeffine wu rafet jeffine wu sel jeffine wu tawfiixe ñi ngi sante ñep ci taxaway bi nga xamni am nañ ko mo xam kurel yi la mo xam daayire la ba ci ñi nga xamni sax dañoo nek seen biir keur ak seen njabot di rafet lu taxaway bi nga xamni taxaw ngeen ko ci ndigelu serigne touba lolou di ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala mu yagal fi cheikh mamadou muntaka agal me betam ci l'islam te mbass mi sunu borom jele ko fi ci barke ma bala'i wa maha amradi wa birida tan gadul aghradi mbokk julit yi ci taxawayu diwanu ahlul qasida ci njitul serigne hamsatou mbake mom serigne shaibu ak ki nga xamantene moy jeurinam don saytu liggey bi serigne aline diop ñi ngi leen di sante bu baax di leen geureum di leen ñaanal tawfiq serigne touba ji nga xamni mom la di kep ko xamni da sax ci diko liggeyel waqdi hawa'idil lasina damu fi khidmatin wa hab lahum ma ramu bokki ginaabul sayto liggey bu nopi nak serigne ibrahima geey ak serigne abdullah touré ak len ci mbolo mi andano nan dem ci ki nga xamanteni moy serigne cheikh mbacke kon no bayile nak mom suñu noppé jox serigne abdullah touré ku ñew dañ ci fekk waye lu mu di digalé dañu japp ni loolu ñun dëgg ñun nopp nopp wara def ndax liñ ci wara bé buñ ko défé day mel liñ ci wara fassalé mbir yi yépp mu ne dëgg nak liggéey bobu mo sont nga xamni wa ay yépp dañ ko liggéey bobu té nopp lu woon ba yëmu ñu ci sax ci nem nem li mi joxoon waye yokku nañ ci lo xamni manam ngir bëgg rek nepp mëna son ndax alcorane karim bi ku ne xamna ni moy letay liggéey señ bi ndax señ ali waxon ni ñaari ciat la yoxandi bo japp ñu yëpp moy nga japp xasida alcorane mom jagg nañ ci 66 kan mu xalmat ci 317 dal bu marax ci 1302 mafatil bisri 536 wakana akan 15159077 mat la besoyé 141356 tay sunu asi 358 sindi di 1759 jawatu 462 alyumnu 101 tufatu 2620 sakoru rafio 492 astaghfirullah bi 243 allah hayy samadu 102 efas di wajika 646 ya rabbi mustafa 128564 bi hatu jigal karimi 82095 884000 jerejeuf serigne touba 124000 légi nak sëgam ñun ñëpp dañoo bootu ki serigne hamsatou mbake ñun sëñ ci ñëw sëñ ali diop ci jité ñi ci wétam sëñ am sa mom jité ñëpp ci kanam sëñ mu taxa li bu ko tégué bëtt jëbël ko sëñ bu xam na ko niko manam liggéey bi matna néna sëñ bi ci bop moy tambo bi wolu gëna bu ko né jakk rek lañ bëggul lepp ci liggéey bi mën nañ ko am waaw légui nak loolu la taxam dem ba tay ñi waat waye dafa dëpp ak nak bi ci guddi sëñ bi wonu ak sëñ academy di sonné di gën buñ dal ci jumaaji légui ñak ci ablad bu so wama nima bi ma sëñ bi woyé nima da bëgg mak sëñ lat ñu gaaw ñëw bala sëñ bi ñëw bala ñëw jullu ñu tënk li ñi tënk ñu liggéey bobu nañ xamni kon tabina ci biir liggéey bi wa lañ fay def lepp manam kenn la ci mbolo mi waye ni japp ni mbolo mi ñepp ñofa top diko wax ñu waxale ñi sant na modi aw turam gërem na la degna yu ci sé jëfté bé ci yow da sant ñu lay yaakar kay wu ci yow gërem ñani deggan mbolem ñini sé ru ya ci gën ñu reey ñu da waxtane sak nga seeni kem teti jana ko khadir ku nek fi war di ñew di suufé ka barké lo ka denkané ay mbiram da ngay défaral nit ay mbiram bo ko dul défar nga wacc mu dem yow do ko ñi boné fi gronam sa xaru ndigal ya koy dawal ku la jox mbiram nga japp ko té ko xamné xel mënu ko xalam ku dugg ci yow mi dem ku duggul ci yow du dem ndew da la fi yobbo ka dem yobbu no ki ndam duggal nu ci dese mak suñu yere yep ak kurel yi nu andal yep dekkete dal di dem bu ken mar bu ken xifit bu ken moy bu ken tilim ku nek na sax ci tiant tay jëm kanam kanam bu ken gatu fan fan yep nay bu duñe ko jup bëlëf metti nit ñun ñëpp may ñu wëruk yaram na mbolem suñuy fan guddu mbolem suñuy jëfit na sédd sa xol bi guy ne gaay yu am xoram ne tay yëpp xol yi ak jurgé jëm ci yow